عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالد على ولده أو لولده. jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñetti ñaan yoo xam ne si ngi nii yu ñu nangu la, maanaam suñu borom daf koy nangu, amul benn werante. bu njëkk ci ñaan yi mooy da'watul mazlum, mooy ñaanu ku nu tooñ, maanaam kiñ tooñ bu ñaane yàlla ka tooñ, ñaan googu suñu borom daf koy nangu donte sax kiñ tooñ dafa nekk ab yéefar. saa bu ñaan yàlla kaka tooñ rek suñu borom day nangu ñaan googu, parce que suñu borom dafa maandu. donc ñu moytu ko tooñ bu baax a baax. bokk na ci ñaan yooyu tamit ñaareel bi mooy da'watul musaafir, mooy ñaanu way tukki, maanaam kuy tukki bu nekkee ci tukki bu ñaan yàlla suñu borom, ñaan googu suñu borom daf koy nangu. te tukki ba nag mu bañ a doon tukki boo xam ne si tukki bu araam la, nekk tukki boo xam ne si amul lenn lu araam ci nekk. ñetteel ba mooy da'watul walidi ala waladihi, wala yeneen riwaay ñu ne da'watul walidi li waladihi, ñaanu waajur bu góor pour doomam wala contre doomam. léegi nag maam fii hadis bi tudd na maam waajur bu góor tëju, waaye loolu firiwul ne waajur bu jigéen bokku ci, parce que waajur bu jigéen àqam moo ëpp fu waajur bu góor ci islam. donc mu ne da'watul walidi ala waladihi mooy lan? mooy ñaanu waajur contre doomam, maanaam fekkente ne doom ji dafa nekk koo xam ne maanaam respecté ay waajuram, wala xëy na di leen ñàkkarse, di leen maltraité gi demee noonu, jox leen àqam. ñoom kat buñ ñaan yàlla buñ ñaan yàlla doom buñ ko ñaan yàlla ñaan googu day suñu borom daf koy nangu directement. wala tamit contre mën naa nekk fekkente ne koo xam ne si dafa baax ci ay waajuram lool, di leen toppatoo, jox leen maanaam seen këdd daal, ñooñu bu amee ngërëmam maam da ba ñaanal ko yàlla suñu borom tamit ñaan googu tamit daf koy nangu. donc ñaari yëpp mën na nekk. donc loolu leen andi loon tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. an abi hurayra radiyallahu taala anhu